asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu bu ngeen déggee sunu kàddu tey xam ne ñu ngi fii ci kër jëmm ju baax sëñ Mahamadan Xarilo moom Cheikh Moussa Karim moom Serigne Touba di jàmbaar joo xam ne Serigne Touba xëyul kenn gontoog waaye ku woote bis bi tey Serigne Khadim Mbacke taam bu baax bi Serigne Khadim Mbacke mi nga xam ni ba bàyyam demee àjjana bu toog toogaay bi sëñ Dan Xarilo dara ñaawut uuf na njaboot gi téye na rakk yi téye na taalibe yi at mu jot mu yeesal ñaan gi bokki xarit daje fi ak wóolure yi ak xarit yi ak bokki deret yi waaye nag olof yaay def ni garab goo dagg mu nga cay jeebee moo ca jeebe waat kon Serigne Khadim bu wootee waaye ànd kan Baye Fallam bi soxna Maymuna Camara Serigne Baye As Camara bi nga xam mooy Baye Fall Serigne Khadim bu bisu xasee agsi bëggatul mbubb bëggatul daal bëggul dara Serigne Khadim rek la bëgg tubaarkalla ñu ñaan barke Serigne Touba ak Cheikh Moussa doon ñu bis Serigne Mahamadan Xarilo lu mu ci def ren bu déwénee yàlla mën lu ko jàmbaar la as góor la ku bëgg lu baax la waaye soxna May da ko ñëpp ñaanal ndax olof ñaay def ni lu waaye xamadi boo gisee nu góor wasi ni cey kon nag lii soxna May def defe ko ci ngor defe ko ci jom defe ko ci fulla ak fayda tubaarkalla loolu war naa maa nekk dañu jël kàddu gi jox ko soxna Anta Samb mi nga xam ni ku ne xam ne ko kër Sëñ Dan Xarilo waaye ku ne xam ne ko Sëñ Moussa soxna Anta Samb kon kàddu gaa ngoog tubaarkalla macha Allah labba li nga wax rek kay dëgg dañuy màggalal jëmm ju baax jëmm ju gore jëmm joo xam ne tubaarkalla boo ko nee jàkk saxal dem te Cheikh Modou Moussa mi taxari maam muy Serigne Dan Xarilo tubaarkalla macha Allah mu génn àdduna ñu di ko màggalal tey jii nag waaye kan moo yor màggal gi Serigne Khadim tawub Serigne Dan Xarilo ñu dénk ko soxna su baax soxna Maymuna Camara mu baax ris gën yaatal bëgg Serigne Khadim bëgg ay bokkam bëgg taalibe yi bëgg géwalam yi tubaarkalla macha Allah ku mandal dimbali na la waaye ku bokkal teral nga ko soxna Maymuna Camara li muy liggéey ci kër Serigne Dan Xarilo gi tubaarkalla yàlla na këpp ci Cheikh Moussa mi dib taawam ak borom Madina ñu nekk fi dee kër Serigne Xarilo di ko amal bis bi tey jii mu dëppoo la 15 Serigne Khadim kon kàddu gaa ngoog waaw Papa Laba maa ngi lay nuyu bu baax sama mag sama xarit di kontaan bu baax ci lii nga def waaye nag tey jii ku ñëw fii xam ni Serigne Dan dem na waaye bàyyi na fi ku baax te nag dem fi bàyyi fi ku baax liggéey bu nangu la bis bi ku fi ñëw xam ne tey jii ni ko soxna Maymuna Camara taxawoo ci ndigalu sëñ Khadim ak njabootu Sëñ Dan Xarilo gépp ku fi ñëw sedd na sa xol ñoo ngi ñaan ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ku fi teew ren yàlla na nga teewaat déwén te booy teew yàlla na nga yokk ba yëg ko ci barke Cheikh Mahamadan Xarilo barke Cheikh Modou Moustapha mi nga xam ne si nii lépp lu Sëñ Tuubaa bëggoon moo ko defal kontaan nañ bu baax ñi nga ñaanal soxna Maymuna yàlla defal ko jàmm ak gudd fan ak xéewal ndax nag wax dëgg yàlla yokku na màggal gi lool madame Camara madame Mbacke waaw la Saint-Louis seen togg gi bari na naan gi bari na teraanga yi bari na yaatu na yaatal na bu bis bi jusee mu xotti ay mbubb jël ay yére jox ñu otees ñu boole ñu ci boppam dugal ñu ci lépp kon ñoo ngi koy ñaan ci barke borom Touba li muy wër ci kër gi yàlla na ko ci barke Cheikhul Khadim di ñaan nag Pape Laba site bii ñu nekk nii yàlla na doon yàlla Xelcom 24 yàlla na bokk ci site Serigne Touba yi ci barke Khadim Rasoul barkeel ni Xelcom Serigne Saliou barke Cheikhul Khadim ngay kenn soxna Maymuna Camara di jëmm joo xam ni soxna May boo geesoo rek gis sa ci wetam nga baax lool waaye yiwe lool waaye gore lool am jëm lool yow lay wax ci bis bi xanaa di kontaan rek di ñaan yàlla nañ ko fekkewaat ay at yu bëree bëri kenn bañ a manqué soxna Maymuna Camara moom day kenn ci ñun ñu ngi koy ñaanal màggalam gii màggalu Sëñ Dan Xarilo bi muy màggal ànd ko borom këram bu baax bi yàlla na ko màggal téeméeri at ak juróom fukk ba ñoom sëñ Modou Moustapha ak soxna Mousté ki waa këram yëpp di ko màggal ñu ànd koog moom ñun duñu daw duñu daay dañuy ànd ak moom rek jusqu'à la mort ndax day suñu xarit baax lool gën riis bëgg borom këram nag looloo tax ñu gën koo fonk yal na ko yàgg a màgg kontaan nañ loolu dara manqué wut comme d'habitude rek lépp mat na. may mën a wax dëgg yàlla suñu xarit la moom wax dëgg yàlla dañoo koo xam ne du soppeeku du changé wax dëgg yàlla mi ngi nii daal toujours nii lay mel sama xol sedd na guy fii yow la nuy dégg Sawina Njaay fii yow la nuy ndeysaan Sawina Njaay fii yow la nuy dégg Sawina Njaay fii yow la nuy ndeysaan Sawina Njaay yaa ma la gindi
reer nga ñëw gindi feesal nga xul di baadi baay Ahmadu Bamba Ahmadu Bamba feesal nga xul di baadi baay yaa mën a gindi reer nga ñëw dindi feesal nga xul di baadi baay ana waa Daaru Xudoos ana soppay Seex Mustafa baay borom Madina yaa mën a gindi reer nga ñëw dindi feesal nga xul di baadi baay Ahmadu Bamba Ahmadu Bamba feesal nga xul di baadi baay yaa mën a gindi reer nga ñëw dindi feesal nga xul di baadi baay ana soppey Cheikh Moustapha Cheikh Moustapha Cheikh Moustapha xul di baadi baay yaa mën a gindi reer nga ñëw dindi feesal nga xul di baadi baay Ahmadu Bamba Seexi Bamba baax ambe xar baax sëriñ be leen mayug baax ñoo jere saare Seexi Bamba baax Seex Ibra Faal Maam Cerno Seex Mandumbe Seex Anta Seex Masamba ñoo jere saare seex yi nga seexal musu ñoo jeexal li fi yow baaxal sa mbira Bamba Ahmadu Bamba Ahmadu Bamba